أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على غير العالمين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. alhamdulillah. waaw tey message bi du gudd, dañuy wax rek ne boo xoolee juróomi candidat yi ku nekk am na loo mën a gis ci moom. Idriss Seck doom la ci Ablaye Wade, sàcc la waaye moom sàcc bu mus la ndax nee na moom li mu sàcc fii ba jant bi di fay kenn mënu ko taxaw, kenn mënut a gis lim sàcc la ma kenn mënut a xam nan la ko sàccee. ñëpp xam nañ ne Idriss Seck dafa sàcc parce que xaalis bi mu yor doon na ko ci baayam te liggéeyut fi lu ko mën a may lu toll noonu, kon sàcc la leer na, waaye mënuñ koo firndeel. mënuñoo wax ne fii la ko jaaree fii la ko jaar te Ablaye Wade li muy for mënu ko, waaye xam ne sàcc la. Macky Sall boo ko xoolee di nga xam ne sàcc la parce que gis nañ ko ne mu tollee woon 2000 amul woon ween, léegi mu dem fi ba am ci ay ween ndax xaalis bu bëri. wax na ne Ablaye Wade may ne ko 7 milliards, Ablaye Wade nee na may ko ko, waaye nag may na ko may ko c'est pas notre problème. xam nañ ne moom ab sàcc la. waaw Madické Niang xamuñ ci moom lu bëri, mais ko gis xam ne fookat la ndax dafa jël mbir mi def ko ay foo te du ay foo. waaw donc ñun man sama bopp rek sama jëmmi bopp ji rek wóoluma ci fookat, waxuma la ak réew ma réew moo xam ne sama baay da cee bokk, sama yaay bokk ci, samay mbokk bokk ci, suñu sëriñ bokk ci, loolu wóoluma ci ab fookat. waaw Sall awma lu may wax ci moom lu dul ne dégg naa ne borom xam-xam la, waaye wax dëgg fa yàlla mosuma ko dégg mu wax. suivre ko personnellement, waaw donc awma ci moom lu may wax. waaw Sonko nag li ma bëgg a wax ci moom mooy ne ci pur la, ndax pureté mooy sell te loolu xam nañ ko ci ndox. waaw li olof di wax ne tey ci ndox lañ ko xam, waaye ci nit la gën a jekk. loolu mooy pureté rek. pureté boo puree da ngay tey, boo puree da ngay dal, boo puree da ngay xam. ndax Alxuraan dafa ne ittaqullaha yuallimukumullah, ragaleen yàlla, yàlla xamal leen. te nit bu puree dafay ragal yàlla, yaa ngi dégg. donc am na benn waay boo xam nekk woon julit waaye dafa pur, benn saxaaba gis benn waay gis ko, benn julit gis ko, xaw ko xam ne rek fiir ci pureté bi waa ji. léegi mu ne kon xaar ma dem tegtal ko lislaam, bu bañee ma rey ko. léegi mu ñëw fekk waa ji fi mu nekk, mu ne ko mu wax ko lan mooy lislaam. ñu ko waxee lan mooy lislaam rek waa ji ne ko, waa ji ne ashhadu an la ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. waa ji tamit jaaxle na ko, waa yow lu tax ma wax la ko rek nga gaaw ko nangoo nii. mu ne ko dama ko teg sama bakkan mu diis, ma xam ne dëgg la, ndax bakkan bëggul dëgg, looloo tax ma nangu ko. waaye tamit daal di ko wax ne ko man de dama lay ñëw pour di la dëkkal lislaam, dëkkaluma ko woon pour nga dugg si, waaye dama laa bëggoon a rey rek. waaw waaye donc loolu mooy pureté. boo puree yàlla moo lay sàmm, yàlla moo lay xamal, yàlla moo lay jox, yàlla moo lay def ci xolu jaam ñi. loolu moo tax ñu ànd ak Sonko. Sonko dafa pur ba pare ànd ak Pastef.
ànd ak Pastef mooy ne bu la askan dénkee nga xam ne lii askan wi moo ko dénk kat lii dul ma moom lii dénkaane askan wi la nga def ci wasu ci sa àq waaw li la ci war yëpp nga def ko ci li la ci warul nga xam ne nga ragal yàlla xam ne kat xaalis neex na waaye xaalis boobu moom boo ko jëlee yàlla def lay daan donc Sonko dafa pur ànd ak Pastef waaw ñun nag ñun ndawi réew mi waaw ñun ñi juddu 1984 ak lu ko gën a yéex li ëpp ci ñun ñu booloo bokk yaakaar ak ñenn ci suñuy mag bëgg a jël réew mi nag dénk ko Sonko jël ko tabb ko mu nekk suñu njiitu réew teg ko ci bopp réew mi waaw loolu moo doon message bi tey moo ne Sonko dafa pur wax naa ci pur ak dafa ànd ak Pastef wax naa ci Pastefam ñun mbooloo ñun ndaw réew mi ñu booloo bokk pas-pas bokk yaakaar fas yéene tabb Sonko ci bopp réew mi def ko muy suñu njiitu réew insha allahu taala waaw wa ma zalika ala wahidi aziz walhamdulillahi rabbil alamin loolu nag dëgg jamono suñu borom pour suñu borom defal ñu loolu jafewul yomb na ko lool taakala masha allah waaw ñun ñëpp ñuy booloo di ñaan ci mboolem suñuy làmmiñ yàlla na yàlla falal ñu Sonko tabal ñu ko ci suñu kanamu réew def ko muy suñu njiitu réew bu ko defee mu génne ñu ci tuuxi duna yi nga xamante ne nii Senghor yéeféer bi dugaloon nañu ci Abdou Diouf xaw nañu see génnee Abdoulaye Wade xaw nañu see génnee Macky Sall xaw nañu see génnee waaye dañoo bëggoon lu ëpp lii daal lu gën lii waaw kon nag ñu ngi am yaakaar bu baax mais yàlla dina nangu suñu ñaan ñun ndaw réew mi jël Sonko tabb ko def ko ci suñu kanam def ko ñu suñu njiitu réew waaw bu ko defee ñu dund Sénégal naat jëm ca kanam incha allahu taala kon nag Sonko dafa pur ànd ak pas-pas ànd ak Pastef ñun ndaw réew mi ñu bëgg a booloo bokk yaakaar tabb ko ci bopp réew mi muy suñu njiitu réew incha allahu taala wa ma zalika ala llahi bi aziz alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf mbokk yi kon nag ñu ñaanalante jàmm di ñaanal bépp Sénégalais fam nekk yàlla na ko fa yàlla defal jàmm dafa ko xéewal goo xamante ne nii ay mbokkam danañ ci xaj ay am di jàmm yam danañ ci xaj maanaam mbooleem ku ko yéene jàmm rek xaj si waaw loolu la ñu ñaanal suñu bopp di ko ñaanal mbooleem ku dëkk Sénégal di ko ñaanal mbooleem jullit di bëgg lu baax di ci dox di ko wax di ñaan yàlla mu may ñu jub te saxal ñu ci sàmmal ñu suñuy waajur ak suñuy mbokk sàmmal ñu suñuy sëriñ ak suñuy mbokk taalibe di jaay maanaam rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa zalika ala wahidi aziz walhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin